man naa wax ci turu honorable député Sira Ndiaye na sunu xel dal na parce que fi ñu jaar yëpp nit ñi ñooy génn di la wax ne bu leen sonn jarul ngeen ñëw le 31 juillet Benno Bokk Yaakaar la ñuy wotal. C'est un choix raisonné, c'est un choix raisonnable, c'est un choix soutenable, c'est un choix compréhensible, c'est un choix objectif parce que buñ la tegalee lu baax ak lu bon da ngay jël lu baax buñ la tegalee entre ko xam fu mu jëm ak ko xamul fu mu jëm da ngay jël ki xam fu mu jëm buñ la tegalee entre ko bëggalu jàmm ak koo xam ne bëggul jàmm da ngay tànn ki nga xam ne jàmm la bëgg ki bëgg stabilité ak ki nga xam ne yëngal dëkk bi moo ko tax a jóg ñun waa Sénégal on a choisi la stabilité politique buñ la tànnaloowee entre koo xam ne respecté na kër diine yi ak koo xam ne lu bon lu nekk moo ko teg kër diine yi ñun dañuy choisir ñi nga xam ne ñoom ñoo fonk kër diine yi parce que Sénégal ñun loolu lañ xam buñ la nee tànnal entre liggéeykat bi ki nga xam ne moo teg plan Sénégal émergent di ko doxal nit ñi di ko gis ak ñi nga xam ne plan wax lu ñaaw rek lañ teg ñun waa Sénégal on a choisi de poursuivre le plan Sénégal émergent loolu moo tax ñun ñu choisir la liste Benno Bokk Yaakaar marron beige bopp fas wi ba pare nag madame Aminata Touré ak reetaan bu rafet bi nekk ci kon jigéen ñi année bii moom yéen ay élection yi seen élection la ñun dañ leen di gunge rek liste bi nga xam ne daal moom moo jox confiance jigéen liste bi wóoru jigéen bu responsable jigéen bu am expérience jigéen bu xam jigéen bu am jaar-jaar jigéen bu xam état jigéen bu respecté institution yi liste boobu mooy liste Benno Bokk Yaakaar ñun moom la ñuy votel te dinañ dugg kër yëpp mètre carré par mètre carré pour waa Sénégal waa Mbour nañu votel liste Benno Bokk Yaakaar